mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal actualité ci li gën a fës di la télévision privée ak li nga xam ne moo di tranche 221 mbokk yi xarit yi les vérités de Diagne Niar dañuy ñëwaat àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fës mais Diagne nuyu naa la. mais mon ami. maa ngi lay siyaar. mais Fall Yaram maa ngi lay siyaar. di la bëggee. was bi dina rey nit rek. assassin la was bi. Baye Fall sa was bi saxase ko ah. sonn nañ torop. mais Baye Fall wasam bi ni muy tàngee. mais Zef a ngi ne Zef. dañoo tëbal kontam bi. oh Zef waay. mais Viso maa lay nuyu. di nuyu internetu Live SN namm naa leen. ah di leen bëggee yéen waa Live SN fan yi nag yéen a ngi téye dëkk bi. macha allah ah xew ngeen de. teg nga ma bët Live SN xew ngeen nag. teg nga ma bët ah Live SN. tranche 221 ñoom it ñu ngi leen di nuyu. ah di rafetlu liggéey bu baax a baax a baax a baax. dellu si waat nañ tey actualité moom xam naa ni xam nga ko moom. waaw ah mais tout d'abord da ngay ñëw ci clip bi. waaw clip bu kan bi. Mia Guissé bi wax mais vidéo waxoon naa ko. waxoon nga ko. xam nga à la fin da dem ba doon répétition. waxoon naa leen Mia Guissé li muy def nii bad buzz la mais finalement bad buzz la boo xam ni sénégalais yi yëpp newoon nañ bad buzz la. kan ci sénégalais yi moo la mënoon wax que ni Mia dañ koo takk. parce que fi Sénégal on a l'habitude bu célébrité wu di mariage dañuy xam kan moo ko takk. Mia bi ñu annoncé que ni dañ koo takk Mrs S mooy lan S mën a signifier monsieur Sall Sow ah. initial bu ne mën na ko joxe S. mais man damaa xaarul woon ci artiste bu mel ni Mia Guissé muy def bad buzz. dëgg la ci événement bu muy préparé lu mu mën ci toll muy Grand Théâtre ak Dakar Arena ak Amitié gi Mia Guissé moo romb stade def ay bad buzz. maanaam artiste bu mel ni Mia Guissé bu mel ni Wally Seck Sidi Diop Pape Diouf. Momo Dieng Viviane ak Titi ak yeneen artistes yu mag yi. ñoom dañoo war a romb def bad buzz pour sénégalais yi prêter attention ci li ñuy def. dëgg la parce que Vito artiste bu tenir en haleine sénégalais yi. artiste boo xam ne sénégalais yi bu ñuy añ bu ñuy ndékki bu ñuy reer bu ñuy ndogu sax ñi ngi waxtaanee say produit wala ñi ngi waxtaanee say tube artiste boobu noonu soxlawul muy def bad buzz pour événement am jàll. Mia Guissé day préparer le 11 est-ce que jar na bad buzz. Mia Guissé dafa dem Esplanade Grand Théâtre est-ce que bad buzz mooy feesal Esplanade Grand Théâtre bu ñu demee ba carrière Mia Guissé Esplanade Grand Théâtre bad buzz moo koy feesal man je pose la question kañ la ñu am artiste international bu mel ni Mia Guissé. est-ce que kon Mia bu demee buy promouvoir pour dem à l'international est-ce que def li nga xam ne moom moo di bad buzz moom moo ko koy may. Mia Guissé elle a fait les plus grandes featuring yi gën a mag. YouTube moom moo ci defree Mia day am ay 20 millions de vues sur YouTube. ay 15 millions de vues sur YouTube. est-ce que artiste boobu noonu tey war na préparer premier spectacle am bu mag ci carrière soloom. parce que je rappelle que ni Mia mos na dem Grand Théâtre ci biir. boobu mi ngi àndoon ak noo fees jëkkëram ex jëkkëram. mu am nu mu demee loo xam ne duñu ci jaaraat. parce que ñun ñu ngi fa woon en tant que presse. mais tey jii Mia Guissé personnellement moom muy dem en solo Esplanade Grand Théâtre nga xam ne c'est plus de 2000 personnes je peux dire. parce que mën na doon sax 20 000 personnes parce que Wally nee na dafa bëgg a def 10 000 def 10 000 muy 20 000 tey Mia di jël Esplanade boobu noonu est-ce que communication daf ko war a basé ci bad buzz. parce que bi mu génnee vidéo bi boo duggee TikTok ay commentaires war na la jàngal. que ni Mia est-ce que bad buzz bi ça fallait la peine est-ce que jaroon na ko. vidéo Mia moo doon artiste boo xam ne boo nee Mia Guissé ñun la mën na remplacer Viviane mën na remplacer Coumba Gawlo Seck. yaa ngi dégg. waaw artistes yu mag yooyu nga xam ne ay jigéen lañ des grandes légendes nekk Sénégal yow Mia Guissé nga fël ñu ne yow mën nga doon ñooñu est-ce que du liggéey moo la war a mën a may ko bad buzz jigéen vidéo li ñuy conseillé Wally di ko wax Wally Ballago Seck moo dal idem ki nga xam ne moom moo di Mia Guissé. Mia elle a besoin benn staff bu soudé staff bu maîtriser showbiz. Grand Mor Mané dama ko seeti mu ne ma Grand Théâtre jóg teel a jóg moo koy feesal. Grand Théâtre dem fi nga war a dem moo koy feesal Grand Théâtre communiqué normalement moo lay may nga feesal ko. Mia bu jógee 11 avril nag c'est bientôt ñëw na. def communication bi mu war a def premièrement def ay man ba léegi gisaguma ay panneaux publicitaires que ni Mia dafay dem Esplanade loolu moo waroon doon communication bi def ay tournées médiatiques dem ci site internet yi dem ci plateau télévision yi dem ci rajo yi. pare teg benn stratégie de com ay ministères yi wala def yeneen com yoo xam ne kër dem xam nga Mia yenn saa yi mu recevoir benn influenceur waxtaan ak moom préparer événement bi tenir en na leen ci réseau yi sénégalais yi wax leen que ni maa ngi préparer li nga xam ni moom moo di 11 avril. mais communiquer ci bad buzz après bad buzz bi yow lan nga ci jànge xam nga yow yaa nga woo ci dara. déedéet sénégalais yi lan lañ ci jànge Mia Guissé dañ ko takk ñu ni xaw ma 75 millions or loolu mu takk. waaw 75 millions la ñu ko may cadeau or. mu takk ko def anytime invité ñi mu war a invité ñenn ci presse en ligne bi invité ñenn ci influenceurs yi est-ce que communication bi jàll la. non bad buzz bi est-ce que maanaam may na ko li mu bëgg parce que bad buzz boo koy def da nga mooy coow am exemple bu ndaw laa la jox ci kela ba bi ñu ko fiy takk
Bad Buzz am boobu xam nga amoon na coow Dëgg la. ñëpp naa ko koy takk est-ce que du ko waa nu xum dëkk bi yëpp di waxtaane takku ci galaw bi loolu Bad Buzz la boo xam ne am na réussite jàll na mais bu mu yàgg gisee bi doxoo ci grand place gis ñu koy waxtaane ñëwoo ci restaurant yi gis ñu koy waxtaane wala nga télévision yi ñun plateau yi est-ce que gisee benn plateau ci internet bu jël loolu defaat actualité waxtaane ko parce que da nga koo def rek ñëpp ni Bad Buzz la donc erreur la boo xam ne sax bu mu yàgg gisee def nañ ko te c'est certain ni dinañ ko rectifier wu te am na lu ñuy préparé ñoom pour communication bi mën a jàll le 11 Vito artiste bu jigéen wala bu góor bu nekk ci réew mi jàpp ni Bad Buzz mooy tax sa carrière décollé yaa ngi ndax sa bopp gis nañ fi ay artistes yu jigéen dem toog ci plateau divulguer seen ay vie privée pour ñu xam leen wala pour seen ay single daal di marché après le lendemain la seen single décollé mais loolu dafay am lu mu taas bu ñuul bu muy def sa carrière parce que boo nee diw la dañ naan moo toogoon plateau diw wax ci nangam day bokk sa carrière Youssou Ndour amoo lenn looy mën a souligner ci moom ci carrière am bu koy taasal par exemple ñu ne non disque d'or Youssou Ndour dafa defoon Bad Buzz pour am ko musu ko def carrière am bi mu ko commencé ba 2026 bii nii munoo wax Youssou Ndour préparé na nangam créé Bad Buzz te day am ay réussite totale moo tax à chaque fois si may communiquer damay wax que ni artistes yi nañu bàyyi xel Youssou Ndour façon bi muy liggéeyee te ñoom ñuy liggéey ci professionnalisme boobu noonu Diack dañuy daal di avancer ci li nga xam ne moo di tiktokers yi mën naa ko wax jaaykat yi nga xam ne ñoo ne ci tiktok bi xam nga gis nañ juboo daanaka am na ci diggante ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne moo di Maman Vulgaire ak Adji Mass aussi gis nañ tey image yi mu daal di ànd ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye waaw léegi noo gisee loolu dafa am laaj bu may laaj sénégalais yi parce que dañoo gis Mame Ndiaye fan yi mu yërëmtalu lool ci réseau yi Mame Ndiaye bu génnee da ngay am pitié ci moom da nga koy yërëm ñii ne maam dafa doof ñii ne daa feebar ñii ne daa sonn man personnellement bokkoon naa ci gëm ni li stratégie la maam feebarul dofu sénégalais moom moo bëgg koo xam ne da ngay victimiser wu sénégalais moom moo bëgg koo xam ni da nga koy gaaw a yërëm Mame Ndiaye dañee sotti mi ci réseau yëpp ñëpp ko yërëm ñëpp naan dafa feebar juboom ak Adji Mass loolu doonul lu mag quoi c'est pas quelque chose de grandiose doonul loo xam ne sénégalais yi dañ ciy feetu wala dañ ko doon xaar Adji Mass ku ne xam ne daa bëgg Mame Ndiaye idem ñoom seen problème du loolu mais man maa ngi ci ñaari xarit yoo xam ne dañoo xuloo woon ci réseaux sociaux yi Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon dañoo am problème boo xam ne c'est tellement grave parce que Vito man ak yow ñu doon ay xarit ñu jëflante man ak yow nga jël teraanga jox ma nga toog ci penc bi ne Diagne maa ko defal teraanga bii nii maa ko defal nii nii maa ko defal nii nii ma mere la ci loolu noonu jël teraanga yi ma joxoon yëpp ma dajale samay Dakar ak samay déem man Diagne yow delloowaat la ko Vito est-ce que xarit dina toog ci internet wax ci marum xaritam li mu ko defal teraanga yi mu ko defal moo tax ñu bëri dañuy wax naan maman même bu dee daa jubee ak Mame Ndiaye dootu ko ñemee c'est-à-dire nañ meloon ñoom ñaar mënul nekkaat ñoom ñaar dañoo amoon parallélisme boo gisee Mame Ndiaye gis ki nga xam ne moom moo di Maman Vulgaire mais tey jii à travers seen xuloo boobu noonu waatim laalaake ñu bëri dañuy conseiller maman kii du koy changé tey jii mën na ñëwaat defaat ay sorties ci yow wax ci yow mais man gëwuma loolu damaa gëm ni comme ay xarit lañ te yàlla da leen xasa boole fa rek Maman Vulgaire Mame Ndiaye produit Mame Ndiaye la Mame Ndiaye ko defar ci place Mame Ndiaye la nekkoon doon liggéey moom ak jëkkëram te yàlla dimbali ko ba mu beru ba mu doon numéro 2 quoi qu'on puisse dire Maman Vulgaire mooy numéro 2 actuellement ci TikTok bi soo ne Mame Ndiaye da nga naan maman dëgg la Mame Ndiaye nag dafa jot mu xam moom kan la ci réew mi lan la ko yàlla def ci réew mi Vito yëg nga ni képp koy live kat ci dëkk bi di jaay Mame Ndiaye Savon mooy sa référence mooy sa leader xam nga loolu moom moo njëkk a daal live c'est-à-dire Mame Ndiaye moo initié daal live di jaay plus de 80 000 personnes di ko seetaan dëgg la mais yaa ngi imaginer nga dajale Grand Théâtre dajale Sorano dajale Dakar Arena Mame Ndiaye feesal na ko ci nit ñu koy seetaan dëgg la te demul foofu stade yooyu noonu dëgg la mais kon kooku noonu dafay jot man Mame Ndiaye man ba léegi damay di la fin lan lay xaar ci xam moom mooy kan ci réew mi képp koo gis muy jaay cheveux naturel muy jaay diw muy jaay parfum muy jaay tissu Mame Ndiaye sax moom moo ko passionné ba muy def loolu muy def daal live di def ay délire xale yi koo ci gis léegi day def kaa day taal live am di topp kaa di wax na yéen ngeen diw ne xew yi ngi à travers loolu mi ngi jaayaale loolu kan moo ko créé Mame Ndiaye sax moom moo créé loolu moo tax gone yi ñeme moo tax gone yëpp ñeme TikTok bi mais Vito bu ñu demee rek ba nga doon kooku ci dëkk bi da nga am Mame Ndiaye dafa war a doon koo xam ne kilifa lay doon Mame Ndiaye dafa war a doon koo xam ne Sonko da koy woo président son excellence Diomaye da koy woo laaj ko ci conseil ci côté économique parce que Mame Ndiaye ci secteur bi mu ne c'est un peu informel dafa war a ñëw ci secteur formel bi nag parce que maam minimum mi ngi employé plus de 30 wala 50 personnes kooku noonu xam ni ñuy utee xaalis parce que état dafa soxla koo xam ne entreprise la parce que petite et moyenne entreprise yi ñoom ñooy doxal Sénégal te Mame Ndiaye ci la bokk donc kooku noonu dafa jot mu xam moom mooy kan ci réew mi maam mooy créé ay stars yu bari maam moo fi créé woon Ndaya Bouté yaa ngi fàttali ko
maam moo fi créé maman vulgaire. maam moo fi créé mën nañu wax dualité moom ak Mamy Cobra. maam moo fi créé moom ak Fanta Mboup. ay Nogay Kara Zal Mbaye yi koo gis mu siiw ci TikTok bi Mame Ndiaye Savon. mais dagguma la tey rek wax na ko ci sortem bi mu doon expliqué ne. waaw damaa bëggoon sama li gëno yi daal di ñëw jënd sama Ndiaye mais ñu bëri tey ci sama loxo bii leen jaar te tey maa leen formé ba ñu jëmee def li ñuy def maanaam maay numéro 1 wala maay seen. c'est la meilleure Mame Ndiaye Savon king bi moom lañ koy takkal TikTok nga doon influenceur nga doon jaaykat entrepreneuse di jaay nekk ci TikTok bi Mame Ndiaye moom mooy seen buur yi ngeen ni Modou Lo déggee roi des arènes Mame Ndiaye moom mooy la reine du TikTok. Mame Ndiaye Savon la. donc kooku noonu dafa war a am taxawaay bu mu war a am. maam moo war a génn ci état bu xuloo kaa ma jox la stratégie boo xam ne bu ko Mame Ndiaye defee amul xale buy pël de déranger mooy Mame Ndiaye moo war a génn ci statut damaa xuloo nit damay defanteeg nit ci réseau yi nga maam bu ñoo dee grande dame kaa ma wax la Mame Ndiaye na jël personnalité ak intellectuel u Jojo Glow jël charisme ak concentration wu Tutu Astu charisme ak concentration jël fulla ak fayda ak neex-neex bi Mamy Cobra yor yooyu yëpp mu dajale ko def ko ci jëmmam amul kuy déranger Mame Ndiaye Savon gis nga bi Jojo ubbee maison rose Tutu Astu ubbi ko ñëpp dañ ne Mame Ndiaye Savon moo ko waroon njëkkee waaw parce que dañoo jàpp ni moo ci jiitu kenn xamagul lu muy préparé man de source claire dee nañ que ni Mame Ndiaye am na lu muy waaj a pare nii di ko def plutôt bu génnee immeuble yi nga jot a gis mu génn yëpp da nga naan waaw kon maam moo njëkk a am projet yi man wax nañ ma ko taw am na ci lu ma ci layal donc moom daal Mame Ndiaye Savon vidéo da bàyyi xel ki mu doon ci réew mi moytu xuloo moo ci deflante moom ak maman vulgaire nag seen jubóo mën na ne mën nañ jubóo nii di laay ma siino mais xar kanamu maman vulgaire wala jëmmi maman vulgaire boo ko xoolee rek xam ne doonatul ku pare pour ñeme Mame Ndiaye mais lan ngay wax ñi ne ci diggante bi yor seen téléphone di seetaan live nekk di commentaire ne ci diggante Mame Ndiaye ak Mame Ndiaye ak jaxase ñaari xarit weesuwul nga doon seytaane rawatina ci weeru koor Mame Ndiaye boo bee xolam bañul maman bëgg na ko yéene na ko jàmm maman boo bee xolam bëgg na maam yéene na ko jàmm donte dañoo xuloo ku ne am nga loon naqari si sa moroom xarit mais bañoo ko yéene nga ko jàmm gis nga ba taay maman wax ci moom lu rafet gis nga ba taay Mame Ndiaye wax ci moom lu rafet donc ñi ci nekk ci diggante bi mooy tim Mame Ndiaye ak tim laalaake nañu wax lu rafet te jéem a defar ay nit bu ñuy ànd te mënuñ bawante nañ fexe ba ñi ci ne parce que bu ñu juboo après yow yaa ciy ñaaw benn jaañaar bi doon waxal maman bul juboo ñoom ñaar bu ñu jubee yow moomu yaay rus na ñëpp rafetal te xam ni maman vulgaire doomu Mame Ndiaye la xaritam la léppam la Mame Ndiaye aussi xaritu maman vulgaire la léppam la na ci ñëpp wax lu rafet mais aussi Mame Ndiaye am poste taxawaay bu mu war a am ci digganteem ak nitam bitoo dafa rafetul nga am sa ay nit après di am ay wax yooyu wax seen kaw wala di wax seen ginnaaw donc loolu du rafet donc loolu rek na ci Mame Ndiaye bàyyi xel ak ki nga xam ni moom moo di maman vulgaire te suñu borom sàmm leen avant Korité gi bëgg nañ daal Mame Ndiaye jógee këram dem kër maman vulgaire baal di ko vidéo yooyu viral ndeysaan lu rafet la waaw loolu man bëgg naa ko Mame Ndiaye sol ba rafet dugg ci otoom dem seeni rakkam nuyu ko baalu ko ak ñu saafonte vidéo yooyu tas ci réseaux sociaux yi bu ñu fa jógee maman vulgaire moom it dem place Mame Ndiaye ñu laay fandoo ñoom ñaar loolu la Sénégal bëgg yàlla na jàmm yàgg amiin mais mon ami bëggee jërëjëf merci